jeuni fi nek nak tay dañu bari catégorie bande yaangi fi seud amna fi boun amna fi dorade ngi fi dorade ak jay bari nañ dal ay façon jeun kal ma sha Allah lu way bëgg rek mais niti nu mu démé non niti dañuy juggé fu sori di fi ñëw wala des fois dañ lay wo né la jaama jeun bon amna ñinga xamantene dañ may wo amna ñinga xamantene dañuy jaar gis jeuni rek ñu ñëw jënd lélek nga gi rombo jëlo won décision jëne jën mais bo gisé jëne rafet rek da ngay jaar jënd mais ami mom yag na ci ndjayam ya wa depuis bama baye école ba légui nak commerce lay def mu jën jën la jaay depuis bama baye jang ba légui ma ngi ci jën fim nek ni jën bi ma rër mo bari wu parce que fogg na tefis yu bari dama fay dem jipir jawal yarax te ngeej nga ñuy dem ba kayar di wut ci jëni no ya ami vrai jambar ci gere quoi parce que jëgere wa ndiki ku mu la rew wi am né kadem do et puis surtout ou ré artiste aussi xeyna win jako a jëgé wa né andé nga artiste biki red quoi té jëgé no tém complexe wa wa man awma ci complexe parce que limay liggé ci lay tédd nit ku nek li ngay liggé ci ngay tédd li awma ci ben complexe parce que lélek sax ay nit rombo fi di wéranti ndax mom la ki ñu gis ci téléphone bi mom la am du mom ki ñuy gis ci YouTube bi mom la am du mom mais amu bobu problème parce que ñak jëriñu sëgam fekkuñ ma may sacc fekkuñ ma may tapalé dañ ma fekk may jaay té li may jaay daf ma lew dong luma ci lek daf may lew alhamdoulillah sant yalla ma sha Allah wo nam xorta ngoro nga té do ma dé a do ma koy wax dék fa yalla a ja fi na pel marfa fa ko en rek nana en sa dé ngex dena wa mar sa de ngex ingora nga rek indi ta nga bo katan fe matofaga ka idapa do hanga tabla ki rek mbo nok marfa ba ko na ngorta marfa ba ko ne ko na dem bi na neke o hore to na magale to waxtu fene fale kiram ka ka do war re mais film la aussi wi na mbug na anya mare o namu est-ce que kam bugu an ya ami kuma khadata no ya mi koy ne xada de préférence ne mo xada en tout cas dal na mo ñama a cho xale bi ni mom kamato yengel minwi une heure ten injo ha raison pour laquelle ne mo xada ndik no adul a gog no nga dam xabay kumu la subhan rabbiyal azim bo tro rabbiyal azim bo trois fois ni sujo ta nga lang kan lay subhan rabbiyal ala trois fois ya mi kaga fela de ah wa ndike na una taya kaga koy mata ma bob to jekim complexe pour lamtan chaque jour kan lamtan me jangan da mok da folenum da lamtan la jangan rek d'accord kaga jekim ten ben complexe mi mom ku ander makan lamta andim nena ta nanam koy den jang to xam ya nena kol den met fi ale ane ne ngoles rek nda aussi buga mo an kena lel maga to me lantan commentaire ke be ki dio den ñofan nu commentaire nu la yanam o nanga ta ya ane wala dernière la dernière question eh wallahu ahad iwa ganu tari ane na ip kul wallahu ahad allah samad yam yalid walam yulad walam yaqul lahu kufuwan ahad tayami wore jamar ndaysan fibla sar wa ke mbiri lo la fibla fop e do so gugu a ya abi so tel lo mer ka ler ma sha Allah ya aji ga ha re internet fe den lan fibla sar me genu akhid dan sa defe a terroriser adna ah koy no mbogu mal le nam terroriser sa defe fop ino mal ne moju terroriser alle jala en re alle jala en ten matam ten le jalo en ma sha Allah ndahe dan roga abat xewal fe dan roga bat sutra fe abata lu non sutra bo ken no ndofa ak ken no mbiyane ke amojo magina mojo fulo dal merci wala ken bit unun khay lanu ne abonne yona leus dije leus abonne yona cheikh imour gay tignu serere ino mbugun fat ñowin fim la sar wasi woru galefe uf ya europe